baatub tawxiid bi nga xam ne laa ilaha illa allah moo koy jëmmal gis nañ mu bari lool ci mbindam léeg-léeg day wax ne mooy samay wax qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu léeg-léeg mu ne aqulu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu léeg-léeg mu ne làmp bi may niital yoon wi mooy baatub laa ilaha illa allah daw iya laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilahu sëriñ bu mag bi pas-pas moo jiitu ci mbiram ba muy wax ab taalibe la jiitu ci moom dafa waxoon ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxiidi pas-pas moo jiitu ci ab taalibe nee na lu mu war a faggu lu mu war a wut lu mu war a yittewoo ndax kat nit ki daa am loo xam daa war a njëkk a leer ci moom ndax yow doon nga murit boo doonee murit ndax yaa ngi ci bëggug sëriñ bi yaa ngi ci ndigali sëriñ bi di bàyyi ay tereem loolu moo war a jiitu ci ab murit loolu nag sëñ bi daa wax ne la ca jiitu mooy nga njëkk a faggu pas-pas bu sell awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxiidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu nu mu ko waxee ca bayt wa mooy bala ngaa dem di wéet di jaamu yàlla di def ay julli yu bari ak naafile yu bari ak tudd yàlla gu bari nee na njëkk la wut xam-xamu tawxiid tawxiid Sëñ Tuubaa ko moom li mu waxee ne noonu la ko suñu borom joxe alquran nee na noonu yi la ma joxe tawxiid mallakani tawxiida rabbil ahadu moo tax sëriñ bi mooy ki jox suñu borom lam yellool moo wéetal suñu borom dëggi dëggi wéetal moo ko màggal dëggi dëggi màggal gam yelloo uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku sëriñ bi àgg na ci wax ne sunu borom képp koo xam ne yaa ngi jàpp ne jeneen yàlla am na ju may sunu borom tabaraka wa taala muy allah xamal ne sama xol mënulaa jublu àgg na ci wax ne farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uxibu mushrikan aw jaaxida bëggul mukk nee na du ma bëgg mukk kuy boole yàlla ak dara mbaa kuy jàpp ne beneen buur am na bu may sunu borom tabaraka wa taala dana wax sax ne jàpp ne beneen yàlla am na ndax bokkaale bu ñu ko waxee mooy nga jàpp ne beneen yàlla am na bu bokkut ak suñu borom bii nga xam ne moo sàkk lépp di jëf ni suñu borom di jëfe loolu boo ko jàppee moom yaa ngi ci bokkaale am na nag yu bari yu ñu tuddee bokkaale te ëggul ci bokkaale mën a dugg sax ci tawxiid ju sell waaye sëriñ bi daa wax ne dëgg dëggi bokkaale moom ka koy def kooku xamul li xew noonu la ko waxee yewuwul te xamul li xew yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi kon pas-pasu xol ak tawxiid loolu daa bokk ci murit la ci jiitu nag ci pas-pas mooy jox suñu borom lim moom wéetal ko màggal ko gëm ko saxalal ko mboolem lim saxalal boppam ci ay meloom yu sell ak ay turam yu sell sëriñ bi nu ngu wutoon ku woyofal daray sunu borom nit mas naa ñëw ci moom di ko nuyoo léeg kum àndaloon ne ko kii de sama jaama sëñ bi ne ñokket jug bàyyi leen foofee ñoom lim ko wax ne sama jaam la wax nañ ne nit am na ku mas a wax sëñ bi ne ko yàlla rekk kay buur sëñ bi ne ko yàlla kenn du ko rekku
da ngay wax ne yàlla daa la fi nekk da ngay wax ne yàlla daa la fi nekk. am na naaru gànnaar bu ko mas a laaj ne ko ba nga nekkee ca bato ba nag wa fax wut si la jëm si ci sa kaw boobee de bëggoon na ma xam loo fa doon yëg loo yëg booba. sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci samam xel lu may yàlla ma alku mooy dara du toq ci xelam lu may yàlla moo tax xalaatu ko moo tax suñu borom terale ko nag woowee ak yemel ne moom yépp duñ agsi fi moom ndax yooyu ay jaabi yàlla lañ nag boobu ba mu ñëwee ba jub si ko dafa naaw wuti kaw mas nañ ko ko laaj ci njëreem mu ne leen ma ngay naaw ba léegi rek di wéy. kon pas-pas lu am solo la lu mat yittewoo la Sëñ Tuubaa nag jàngal nañu pas-pas bu leer wax nañu itam ne mooy capital bi gën a rëy ci li ngay am ci alal pas-pas wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali leen ruuxu diine ji mooy pas-pas capital bi gën a rëy ci li nga amit nee na mooy pas-pas li ngay denc mu jëm ëllëg it neen la ci gën a kawe mooy pas-pas lakinnama tawxiidu xayru duxuri li saxsi fi lqabri wa yowma annashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala ci mu jëm gis nañ mu daa joxe fukki lixlaas ak ñaar yii mu daa joxe wax ne murit bu julli ba noppi na koy jàng fukki yoon ak ñaar suratul ixlaas ndax neen loolu day maye pas-pas bu sell te nee na jamono jiinu ne daraja ji gën a kawe mooy pas-pas bu sell ala al maqaamaati inda allahi fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi l qalbi fexe ba tawxiid dëkke sa xol nee na mooy maqaama mi gën a kawe ci jamono ji sëriñ bi nag leeral nañu ne tawxiid ñaari tawxiid am bii ne ci téere yi ak beneen tawxiid boo xam ne mooy tawxiidu gaa ñu baax ña tawxiidul aarifiina nga xam ne nit ki bu dee jëfandikoo bii ne ci téere yi dana dem ba suñu borom wërsëgale ko boobee loolu wax na ci lu baree bari bu ma ci duggoon day gën a gudd al ilmu min gayri tiyaabin yanqasim li daahirin wa baatinin xaytu qusim ظاهره توحيد من تكلموا والفقه والآلات ذلك اعلموا باطنه توحيد غر عرفوا بربهم وهو التصوف عرفوا فالظاهر المصلح للأعمال والباطن الجالب للكمال mooy ñaari tawxiid am benn bi mi ngi ci téere yi nga mën ci xamee kan mooy suñ borom naka lañ koy gëmee lan moo yell ci moom lan moo war ci moom ak lan moo jomb ci moom ba ca des nag lu ñuy dund la te mooy nga dem ba lépp loo gis di ca bàyyi xel suñ borom di ko ca gis di ko ca fàttaliku di ca jëflanteeg moom loolu mooy gàttal gi sëriñ bi leeral nañu kan mooy suñ borom wax nañu ne yàlla suñ borom tënk na ko ci lu gàtt mooy i'lam xabaana allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuuran wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad mooy sunu borom nee na mooy allah mi nga xam ne dafay nekkoon naka jekk te dara ëntoon ak moom di fi ne bayikowul ci dara nekkul ci biir lenn nekkul ci suufu lenn wala ci kaw lenn du ku ñu sàkk du ku ñu mën a gaw du ku dara tënk du ku kenn notit nee na boo ci bëggee nopp da ngay xam ne xol mënu koo jot dëgg-dëggam ndax amul jamono amul bërëb amulu xeet
lépp lu toog ci sam xelit nee na wuute naag loolee nee na kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala loolu nag faram-fàcceel na ko nan ko moom sëriñ bi ci téere bi waxal na ci lu baree bari loo xam ni buñ ci ñëwoon day gën a gudd am na bayit woo xam ni daana ko wax ci mu jëm ne na ngeen xam ne léppi tawxid daje na ci te mooy allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi sunu borom ku am la te amam googee wuute na ko ñépp te kenn amalu ko te loo gis moo ko amal am na fu mu ko gàttal wax ne tawxid dëgg-dëgg wala gëm yàlla mooy nga xam ne yàlla maanaam ku am la te lépp lu may moom moo la sàkk neen loolu mooy gàttalu ngëm taalifal nañu itam téere yoo xam ne ci tawxid rek la jëm téere tawxid yi xaw naa jege téeméeri téere yoo xam ne sëñ bi taalif na ko mawaahibul quddus ci la bokk faydul ganiyil mugni fii ma an suluki yugni ci la bokk alxidmatul mutahara ci la bokk fatxul fattaaxil alimil xabiri fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir ci la bokk jamul maqaamaat allati farra ilayha al qawmu ci la bokk jazbatu shigaar ci la bokk ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon sëriñ bi jàngal nañu xeeti tawxid yépp tawxidu ahli nadar ak tawxidul aarifina billahi ginnaaw loolu it wax nañu ne faw dangaa war a li ngay gëmee yàlla bokk na ci nga gëm ne malaayka ñu am lañ gëm yónente yi gëm téere yi waaye yónente yi nga xam ne ki ci gën mooy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa xatama al irsala wa nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil mustafa xayril wara muhammadi salla alayhi bi jamii xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam wa huwa siraajuhu lmuniiru daaciya bi iznihi lahu culuman waaciya wax ne wa afdalu lxalqi ala al itlaaqi nabiyuna famil an alchiqaaqi ci gën ci mbindeef yi nee na mooy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na bayit woo xam ne dinaa ko wax lu bari waxin wu yéemu la ci sëñ bi wax ci yonente bi mooy bihi bunil arduna wa samaaw ne ci moom lañ tabaxee asamaan ak suuf yépp moom ci leeram sallallahu alayhi wa sallam kookin wax nañu yonente yi li ñu war a gëm ci ñoom mooy xam ne ñoom yàlla leen yónni te ñu dëggu la ñuy doon ñu wóor la ñuy doon ñuy jotal la leen yàlla yónni la ñuy doon wax nañu itam ñi alxuraan tudd muy ñaar fukk ak juróom loolu tudd na ko ci bërëb yu baree baree bari jàngal nañu itam bis penc la fay xew loolu lépp sëriñ bi wax nañu ko wax nu malaayika yi wax nu ab dogal wax ne loolu lépp da nga ko war a fas ci sunu borom ak ci yónente yi ak ci yónente bi sallallahu alayhi wa sallam bu loolu weesoo murit bi li mu war a fas diggam ak sëriñ bi loolu la ci jiitu mooy nga xam ne ab sëriñ daa mënta ñàkk rawatina sunu sëriñ bii nag moom dañ ko mënta ñàkk moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu ba tax na sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne amulub sëriñ nga xam ne jébbaluwul fenn kooku seytaane mooy doon ab sëriñam li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaytu qasada yonente bi ci boobu sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya ku faatu te jébbaluwoo fenn nee na yow deewug jeexil nga dee mooy deewug ceddoo mooy deewoo ci njullit gu sell ku faatu te jaayante woo kenn yow deewoo ci lu may ak jaahil man maata duna bayatin maata miitatan jaahiliya maanaam jaayante amub sëriñ dafa bokk ci diine ji ca njëlbéen nga boobu duggee ci lislaam faw da ngay jaayante ak yonente bi suñ boroom sax wax ko ne ko ñii jaayante ak yow yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel inna alladina yubaayicuunaka innama yubaayicuuna allaha kon nit ki war naa amub sëriñ
ndax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom la ñuy jaayanteel waaye boo ko gisut rasulullahi mi ko fi nekkal moom ngay jaayanteel bañ gisut yonente bi nag sëñ mag bi nga xam ne moo ko fi nekkal it Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mi ko fi nekkal moom la ñuy jaayanteel fi mu ne nii nag boo ko gisatut nag mën ngaa wut ku jaayantee woo nag ku jaayanteeg moom nga jaayanteeg moom fexe ba dugg ci càllal ak jaayante googi sëriñ bi nag li ngay fas ci moom sëñ bi leeral nañu ko wax nañu ne mooy nga jàpp ne sa digg mooy ki dox sa digganteeg sa borom waasitatun baynahu wa bayna rabbihi xam nga sunu borom ci alxuraan buy wax ne ñaan leen ma day wax ne na ngeen xam ne loolu moom amul kenn kuy dox sa digg ak moom mën ngaa yëkkati say loxo rek ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai waaye ba muy wax ngir nga xam nag dëgg suñu borom dañ kumpa ci moom da wax ne kooku moom wutal ku dañ kumpa ci yooyu yee nga ànd ak moom arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbiuka mithlu xabir moo tax sëriñ bi dañ koy doxale suñ digg ak suñ borom li may wax lu bare bare Sëriñ Tuubaa mooy ki nu jàngal diine bàyyi nu ci diine ji itam ndax diine joo xam ne am na Sëriñ Tuubaa mooy tegtal bi gën a kawe ne diine ji mooy dëgg ndax yeneen diine ju ko amul ndax yeneen diine yi amuñu ko te jiyee ko am kon mooy tegtal ne loolu mooy li may wax lu bare bare ne mooy ki nu jàngal diine mooy ki nu teete ci diine itam waaye mooy ki nu bàyyi ci diine ji itam mooy firi la mu waxoon ne ñi ànd ak man bu du woon ak aju gën aju ci man faw dañ tàbbi sawara law laa taalluquhum bi la daxalu naara wal iyaasu billahi taala kon li jiitu mooy doxalee sëriñ bi suñu digg ak suñu borom di jële ci moom diine daa tasaaroo loolu buñ ci duggoon sax day gën a kii boo ne woon damay jël diine ci téere yii ci réer nga jëm ndax téere yii nii mënoo dem rek dégg ko te mboolem luñ ne la mooy li yàlla wax loolee déggu kenn la ci wax yàlla waaye bukkut ak wax yàlla jafe ne déggi boroom xam-xam yi ci alxuraan ak sunna bukkut ak alxuraan ak sunna xam nga lii nga fi dégg nag ñu di ko wax lépp ay déggin la yoo xam dañ koo dégg ci nusoos yi muy texte yi alxuraan ak sunna ba tax na bu jugee rek ne naa dem wuti sama diine fee du ma jaarle kenn sama digg sama borom yow ci réer nga gën a jëm fi ne ba tax na ab sëriñ moom mënu la ñàkk sëriñ bi nag sëriñu bi yoon wi wenn yoon la itam ca cosaan kilifa yoon wi it mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye jëwriñu yoon wi nga xam ne moom lañ teg lépp ci loxoom nga xam ne moom mooy sëriñu yoon wi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu nga xam ne fu ab sëriñ ne day jëmmal sëriñ boobee muy Cheikh Ahmadou Bamba moom lay jëmmal fu waay ne moom ngay liggéeyal moom ngay jëmmal waaye mooy yoon wi wenn la ci ko xam dëgg-dëgg yoon wi nag buñ ko doxalee suñu digg suñu borom nag ba noppi nag di jëfandikoo ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu moo ci topp loolu mooy li mënta ñàkkit ci suñu digg ak moom sëñ bi loolu la wax mooy murit day nekk ci di jëfe ndigal di bàyyi tere am na ku ñuy wax sëñ Abdullahi Jaane ca mag ñi àndoon sëñ bi la ba muy doog a ñëw ci sëriñ bi nee na dafa nekk ci biir kër gi toog fi bërëb di jàng alxuraan te loolu boobu ci ndigalul sëriñ bi la ko doon defee am ku ko fa romb am murit bu ko fa romb ne ko fii de du bërëbub jàng bërëbub liggéey la da nga ñëw ci liggéey bi nee na loolu jaaxal ko bi sëñ bi ubbee mu dem ci sëñ bi laaj ko ne ko man de dama doon jàng diw ne ma fii du bërëbub jàng bërëbub liggéey la sëñ bi ne ko fii du bërëbub liggéey du bërëbub jàng fii bërëbub topp ndigal la mooy kenn ku ne lañ la digal loolee moo lay amal solo waaye leneen loo ne du la amal solo kon def ndigal bàyyi tere loolu it ci ni ñuy àndeek sëriñ bi ni ñuy toppee ci moom loolu yi ci la bokk bañ koo jiitu ci lenn bañ a jiital say xalaat itam murit ay xalaat dugg ci murit lépp lu sëñ bi rëdd la bind ko jàngale ko amul lu ci keneen di xalaat jéem a dégg kay
ay waxam ak i ndigalam ba jéem koo jëfe loolu moo ci des sëñ bi teg ca nag ne nga am nag yaqiin ci ne li la sëriñ bi digal mooy ndigali suñu borom te du ko génn mukk du la tere mukkit lu juyoo ndigalu suñu borom tabaraka wa taala nee na loolu laa junjoon ca la ma waxoon ne wa wajaba taatu man yaqfur rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini dil kamali man laa yura minhum siwal jamali kon noonu la nit ki sëriñ bi am na teggin yoo xam nit mënta ñàkk ci sa digg ak sëriñ bi te mooy nangul ko lépp loo xam ni ak bëgg ma sa yitte jëpp jëm ca te ànd ak rafet njorto goo xam ni daray sikk mbaa diingat mbaa xel yaar du am sa digg ak moom loolee boole koo gi topp ndigal bàyyi tere wa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi loolu la sëñ bi wax nee na bu la digalee na nga def moom sëriñ bu mag bi nga xam ne ndigal yi lenn la tarixa bi benn la sëriñ bi benn la ndigal yi benn la kilifa yi yépp it ci ndigal yooyu rek la ñuy diglewaat am na itam war ma joo ko war a jox joo xam ne lépp jàngal na ko defal nañu sax ab téere tudde ko nahju qadaayil xaaj xëy na lépp du fi xaj kon loolu mooy gàttalu pas-pasu ab murit ñoo xam ne sëriñ bi dafa yeesalaat diine jàngalewaat ko na ko yonente bi bàyyi woon ginnaaw yonente bi yu bari daa xew waaye lu bari ñu dugal ko ci diine ji te bokk ci woon sëñ bi génnewaat loolee lu bari ñu dugaloon ko te bokk ci mu génne loolu waaye lu bari ñu génne woon ko tam bokkoon ci mu dugalaat ko ba mel na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon pas-pas bii mënu bàyyee itam ci diine mooy pas-pas jullit ñi buñ doon téeméer man nga ne juróom-ñeent fukk yi ci lañ nekk mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa maliki yépp ci lañ ne shafian yi yépp ci lañ ne ahnaaf yépp ci lañ ne ak fudalaawul xanaabila ni ko ibnu xajar wal waxe yaakaar naa alhaytami nga xam ne leneen loo fi gis nag muy nuru pas-pas loolu moom am ca maanaam xippe xool bul ca jéem bul ca bàyyi moo tax pas-pas kenn du ko jàng ci mbedd yi ci téere sëñ bi lañ koy jàng da ngay gis fii ne ñu lay xaajal pas-pas naan la tawxidu rububiyya uluhiyya ak tawxidu sifaat loolu bidaa la te dañ koy jàngale fu bare waaye loolu bidaa la boo xam ne ci ibnu taymiya la tàmbalee bukkut ak pas-pas ahlu sunna wal jamaa bukkut ak lii nu sëñ bi jàngal lii nu sëñ bi jàngal moom ngay fekk ci alxuraan wal mu'minuuna kullun aamana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir loolu moom nga fekk ci téere sëñ bi mu rangaleel la ko noonu yi ni ko ñëwee ci alxuraan rek amul genn juyoo bu dee ci wàllu fiq imam malik lanu booleel imam malik mooy ilimaani mbooleem borom ngir yi ndax mooy sëriñub imaamu shafii mii sëriñub imaam ahmad mii sëriñub buxaari kon imam malik moo leen jiitu ñoom ñëpp te doon borom pastéef nag ndax biir madina gëm nekkoon mosu faa sol ay dàll mësuta itam li ñuy wax dem wanag ci biir dëkk ba day génn dëkk ba wax ne suuf soo xam ne rasulullahi da cee tëdd du fa sol mukk dàll ay dàll du fa war aw fas wala ab mbaam Abdullah ibn Mubarak nee na fekk naa ko muy jàngale jiit di ko fett ba fett ko fukki fett ak juróom benn waaye raf sax defu ko bi mu noppee ma laaj ko mu ne ma li ma doon wax yi rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam sëñu ma koy nettali di yëngu mbaa di yëgaat leneen lu may moom moo tax mësula tëdd guddi lu may ne nee na daa gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu la Qaadi Iyaad wax ci Ashifa Sëñ Tuubaa dinaa wax lu bare ne koo gis mu ànd ak moom xamal ne positif moo ko booleeg moom
ndax moom ci pëstéef ci la léppam di dox ci la woote jëmit bu dee ci alxuraan njàngin wii ñu koy jàng sax gis nga mooy qiraatu Naafi' di riwaayatu Warsh ak Qaaluun yonent bi li mu ëpp lu mu daa jàngale mooy riwaaya bi waaye borom njàngin wi maanaam njàngin yépp la yonent bi daa jànge waaye yu mu ëpp lu mu daa jànge mooy suñ njàngin wi qiraatu Naafi' nga xam ne imaam Maalik wax ne sunna la moom qiraatu ahli sunna imaam Ahmad itam loolu la wax Naafi' bu ma saa di jàngale dañuy wax ne xet gu neex mooy xeeñ ci jataay bi benn bis ñu laaj ko waaw xet gi fu mu war a jóge ndax da ngay laal laj ko lañ mu ne déet dama tëdd guddi gis yónnante bi mu ne ma ŋaal mu tifli ci sama gémmiñ boobaak léegi dal xet gi rek mooy bonnee ci man kooku looloo ko booleeg sëriñ bi bu dee ci tasawuf moom boolewuñu kenn moo nu ko jàngal ci lu leer daa tërbiyaa na ko rasulullahi daa defe ni ko Cheikh Ibrahima Diol Masari yaa man yu rabbi Cheikh Ibrahima Diol Masari ko wax ne yaa man yu rabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abaayi yoon wii itam askanu ko ci boppam danoo delloo ca gaaña nga xam ne suñu borom ci moom moo wax yonente bi ne ko booleel tënkal sa bopp ci seen biir wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal asi yuriduuna wajhahu ñooñu may murid yi muriduuna wajhallaahi mooy ñi nga xam ne yàlla képp moo leen yor ci lépp loolu mooy gàttalu pas-pasu ab murid murid yi nag wax dëgg yàlla jàmbaar lañ dëgg la léeg-léeg nga gis benn murid boo xam ni day mel ni man ñàkk a xam tax muy wax yoo xam ne njuumte la kooku des ko war a jàngal ku xamul des koy jàngal si Murtada Mbakke mu baax ma am na doom ju ma nettali ci mu jëm mas naa wax ne sëriñ bi de li mu fi bàyyi woon weesu wutoon alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leneen loo fi gis nag xir moo ko fi indi ak réer loolu rek moo ci am waaye ñi ëpp ci murid yi ñu ngi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu def génnul sunna dëgg la nag yëg-yëgu bëgg Sëriñ Tuubaa koo xam ni dëkkeegul sa xol mënu koo xam maanaam Sëriñ Tuubaa bëgg ko tam wér ci sa xol nga ànd ak équilibre loolu tawféex la tawféex ngay am doog ko mën a am maanaam bëgg ci moom mënta ànd ak sago wala fi dañuy wax ne ku bëgg dof arab yi dañuy wax ne junoon funoon majaaniinu lakin inna sirra junoonihim garibun ala aataabi asjudul aqlu waaye bëgg googu itam mënta ñàkk ci ak murit dinay wax lu bare bari ne ak murit bu doon jëmm ji xëy na maa ngi guddal bu doon jëmm ji mooy alxuraan ju tege ci maanaam sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna loolu mooy jëmm ji nga seen ruux ak murit gi nag mooy ay teggin secret ak murit nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci moom mooy ki nu ci nàmpatal Cheikh Ibrahima Diop Masari nee na ko anta almbakiyu alladi lawlaaka ma sharibat qulubuna min buxuuri al ishqi anhaaran nee na ko yaa tax sunu xol yi naan ci géeji cofeel ay dex naan ci ay dex di ca dëtam di wéy bëgg Sëriñ Tuubaa lu mën a sori ci nit la lu mën a bu dëkkee sa xol lu ne mën a la ko def loo waaye nag am na teggit yu mu war a laal yu mu laaj moo tax murid bi faw mu war naa amub sëriñ faw war naa am royuwaay mag ña njëkk a ànd ak sëriñ bi ñoo gën a bëgg ñëpp Sëriñ Tuubaa suñoo wax lu waxuwut ma suñoo jëf lu jëfuwut ñoom fa ñu àggoon ci bëgg sëriñ bi jëpp ma ne mbindeef dana ci àggate moom ci ku leen xam seen lépp Sëriñ Tuubaa la woon sëñ bay jaxate gis ne la mu ko wax mooy banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey faxas naa lu dul yow falag naa ko yëg faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot falag naa ko it
ba dootul ñëwit xam nga loolu ci ak bëgg foofu la mooy yow bàyyi lépp jàpp sëriñ bi borom Daarul Muxti ba ko sëñ Moussa Ka di melal dafa wax ne te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko Cheikh Ibrahima Jul Machar yi gis nga la mu wax mooy xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu ne ko yow say wax moo raw am ñoll ci man ne ko saw tur itam moo raw xëpp lem ci sama làmmiñ ci sama gémmiñ sa xar kanam bii nag moom fu mu sama xol day sedd guy gis nañ sëñ séréloo mu baax ma ba sëñ bi jógee ca tukki ba te jaar Sanosi te mag ñi bëgg koo daloo mu romb leen fa ñoom ñëpp ñëw ba sëñ séré ne ko séré ana foo may dalal sëñ séré dina wax ne baat boobu séré ana foo may dalal ci kaw suuf moom amul bànneex bu tolloog moom nee na bu demee ba yomal xëyaam nag ci àjjana nu xool ba xam xëy na dana fa xëy na mu xam am lu ko fa jege xëy na waaye fii ci kaw suuf nee na gisuguma moom ci bànneex yi fi am yëpp bu tolloog fi séré ana foo may dalal mi nga ko mag ñi foofu ba ñu gis bi sëñ bi demee ci géej gi maanaam ku mel ne sëñ Balla Coro nga xam ne moom dafa bëggoon a toppi sëriñ bi ñu ne ko boo bëggee dem de da ngay jàng tubaab mu jaral ko dugg ci école bii nii jàng tubaab ba am këyit woowu waroon a dem fi ne tey maam Cheikh Anta këyit yam demee këyit yi sëñ Balla Coro la mu ne ba war a dem lañ ca waxtaan ci ak borom Daarul Muxti ak mag ñi nee na ñu ne maanaam na ci maam ñu mujj dëppoo ci maam Cheikh Anta dem ci waaye gis nga la mu ko jaral rek laa bëgg a wax ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom jaral na ko mbooleem li ko sëñ Bassirou waxee nga xam ne fépp lépp lu mu xam ne bu ko defee sëñ bi dellu si daana ko def ndar lam fa nekke woon weesuwul jéem a xam fu sëñ bi ne mu di ko yóbbante ay yóbbal waaye di def pexe itam ci lu koy delloo si ànd na fi sax ak koo xam ni da doon jongante am lu mu doon sàkku ci wàllu politique maam Cheikh ne ko bu fekkee ne boo ci jotee de nga lijjanti ba sëñ bi ñëw ma ànd ca yow ñaanal la ci waaja ànd ca ak moom fi ne loolee bokk na ci li sabab dellu si sëñ bi muy dem rek Sëñ Tuubaa bëgg ko noonu la demee sëñ Malick Bassine si wax nañ ne daa wax ne Sëñ Tuubaa naan gu yokk mar la naan gu yokk mar la waaye yëg-yëg boobu nag léeg-léeg li ma bëgg a wax mooy dal murit ñi murit yëpp bëgg Sëñ Tuubaa bëgg nag daa wuute bëgg ay xeet la ay tolluwaay la yu wuute itam moo tax bëgg sëñ bi lu mat di waxtaane la am na teggin yu mu war a àndal ndax mag ña foo ca toll rek toll nañ yow fu ca raw te mësuñoo jëf mbaa ñu wax lenn lu juyoog ndax juyoog ki nga bëgg loolu bokkul ci bëgg woyefal daray ki nga bëgg lam bëgg masalan Sëñ Tuubaa ñam bëgg ak lam bëgg boo ci woyefalee dara yow sëg bëgg des na bëgg dafa am ay attey boppam am yoonu boppam am meloy boppam sëñ Mat Lamin Gay mu baax ma dégg naa dara wax ne li askanoo ci Mbàkke amul kenn ku ma ciy boot di kaata kaja des maanaam bëgg sëñ bi daa laaj nga ànd ak ñëpp bul parparloo bul ànd ak kii bàyyi kee ndax ñëpp Sëñ Tuubaa nga tax nga ànd ak ñoom loolu mooy gàttalu kon waxtaan wi jaxase naa ba lijjanti ba kii rek maa ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke day mel ni kenn doyul